dama doon rendre un hommage à une dame mooy madame Fall mii di Fatou Abdou Ndiaye man pour man lii amul info. infiltré la woon ak bëri na li nga xam ne ni ñu ko doon taxé tey mu jóge foofee yow ban jàngar nga ci la def ci moom. donc ñu dàq la. wala ñu bloqué la wala ñu indi la ay injustice ci biir jafe-jafe loolu moo doon problème boobaa man ñun ñëppay jóg ñun ñëppay jóg taxaw ne non. may ma rek ma souhaiter bon vent à Fatou Abdou Ndiaye. donc di ko wax ni ko rek kër gaa ngi nii. parce que après tout aussi suñu relation du changer du dañ. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax ñi doon xeex Fatou Abdou Ndiaye ba mu jóge seen TV tey ñoo taxaw naan dañ koy sant di ko gërëm gars ñu seetaani vidéo ba pare ñëwaat léegi. may ma rek ma souhaiter bon vent à Fatou Abdou Ndiaye. donc di ko wax ni ko rek kër gaa ngi nii. parce que après tout aussi suñu relation du changer du dañ. voilà même bu fekkee ni daan nañu am ay points de vue yu différents ci plateau yi daan nañu am ay opinions yu différents. mais elle a toujours été professionnelle et aussi hors caméra vraiment suma jigéen la suma xarit la donc décision bi même bu fekkee neexuñu li ñu ko mën a souhaiter rek mooy bon vent et que le meilleur reste à venir. que relation yi incha allah day continuer. voilà et pour les langues ñu xam ni rek. que àdduna la. en tout cas elle était là on a fait 15 ans. oui véritablement 15 ans yoo xamante ni vraiment respect ak liggéey ak professionnel. nañ nekkee fii. je pense que bëgguñu polémique c'est moo tax bëgguñu ko wax pour ñun c'est vrai que départ boo gis day am sentiment de regret mais on lui souhaite bon vent parce que ça également la vie am na ñu fi nekkoon également voilà moom dem nañu ñu ñaanal leen ñu ngi nekk seen wéy ñu ngi wéy je pense que c'est ça une mission dans la vie il faut toujours être nañu xam ne àdduna la être professionnel et puis bon loolu la en tout cas on reste professionnel en tout cas on lui souhaite bon vent et je pense que léegi la fi jógee tàggoo ñu véritablement waxtaan dafa créé léegi la jël yaa ngoo dem donc vraiment pour ceux qui pensent autre chose vraiment non ci terme yu rafet la ñu àndee ci terme yu rafet aussi la ñu sekk te it ci lu rafet dong la ñu nekk donc nit koo xam ne bi muy dem ñëw na ci yéen ngeen tàggoo je pense que man bokk naa ci ñu ko mujj gis avant muy départ léegi mais ci kafooree ci waxtaan la nekkee et elle est restée zen et toujours même et vraiment ñu xam ni suñu sœur la et que mi ngi noonu ak lu mën a am aussi dañuy continuer di sekk jàmm di ko wax ni ko le meilleur reste à venir incha allah et que ñu ngi koy souhaiter lu rafet lépp incha allah. infiltré la woon ak bëri na li nga xam ne ni ñu ko doon taxé tey mu jóge foofee yow ban jàngar nga ci la def. non loolu pour man nit ñi warul nekk actualité. c'est ça devrait pas c'est un non événement. acte d'émission ça fait partie. ci liggéey la bokk. effectivement. donc ñu dàq la. wala ñu bloqué la wala ñu indi la ay injustice ci biir jafe-jafe loolu moo doon problème boobaa man ñun ñëppay jóg taxaw ne non. mais démission c'est volontaire. te sur sa lettre la forme et le fond. Machallah, il a expliqué les 15 ans de parcours. Oui. Si j'étais à sa place, damay remercier Bougane Gueye Dany. Mais heureusement que nekkuma à sa place parce que 15 ans kër goo ko def ka créé kër ga créé revenu am foo munti dem ci àdduna amatoo fayam parce que c'était une maison privée. Donc moom ni mu fa contribuer et aussi j'attends à ce que Sen TV aussi sargal ko. muy Bougane aussi parce que les 15 ans aussi apporté na fa touche parce que moi je l'ai connu une très grande journaliste à la radio qui faisait Dóor waar une émission benn bu ma daan koj ci rajo bi mu ko indi à la télé daf ñu permettre na ñu découvrir ay sénégalais yoo xam ne dañu doon dóor seen waar dans les coins moom it aussi dans les grands plateaux dans les tribunes elle assumait que journaliste la aujourd'hui elle se sent plus à l'aise à la télévision. Groupe des médias boobu nga xam ni bi mu jógee fi mu jaar fi des médias moo tax nit ñi xàmmee ko des médias moo tax àdduna xam ko des médias moo xam politiciens yëpp xam ko des médias moo xam ñëpp xam ko bu defee foofu 15 ans remercier leen génn te jaar fa ànd ak ñoom tey j'ai vu que ñoom ñu ngi jaar na fa c'est chaleureux te comme journaliste la yoo xam ni même boo dul d'accord ak moom ci doxalinam ci liggéeyam parce que il avait une contribution kii boo xam ni dafa def débat te intellectuel la intellectuel bu defee contribution mu soulever débat daf ci war am satisfaction parce que intellectuel dëgg bu defee texte wala livre dañ koy critiquer day am débat les critiques nag ñaara am moom bi mu defee évaluation des critiques jël na décision. mais dama doon rendre un hommage à une dame mooy madame Fall mii di Fatou Abdou Ndiaye
mais man pour man lii amul info yow soo nekkee ci bërëb ba mu dem ba mu leer na la ne compatibilité yow lii ngay def nii ak ligne éditoriale kër ga bokkut waroon na nga sax ñu pousser la à la sortie non yow yaa war a jékki-jékki ba xam ne man ñii may séqal plateau bii man ak ñoom xam naa ne fa muy mujj ci ay dóorante kurpeñ rek lay mujj wala ñu dëkkee suba ak ngoon guddeeg bëccëg di ma toroxal di ma tuutil di ma humilier damay baax fii yàlla moo fi ne te sa diggante ka jiite kër ga mais su la neexee ngeen garder ba léegi les relations mais sur le plan professionnel ligne éditoriale kër gi man lii nekkatuma ci man du ma liggéey ci kër goo xam ni dañuy jël benn ligne éditoriale ne par exemple man diw bëgguma ko yéen ñëpp à l'unanimité day leen xëy suba ba ngoon jot di tiire di ko saaga man damay liggéey ci kër goo xam ne dañ naan fii ku nekk na joxe sa position ah oui ku nekk na joxe sa position. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bari abonné leen di like di partager vidéo bi man nag tey lay doog a xam ne Abdou Diallo vrai naafeq la ak waa Sen TV ay vrai naafeq lañ seetaan ngeen vidéo ba pare déglu ngeen li nga xam ne Ahmed Aïdara loolu la wax déglu ngeen Abdou Diallo déglu ngeen yeneen gars yi nga xam ne ñoo ngi Sen TV ku ci mel ni Kader ak ñeneen ñi pourtant Abdou Diallo moo fi nekkoon naan Fatou Abdou Ndiaye def leen a infiltré dafa infiltré Sen TV dañ ko yónni quoi moom moo ko doon wax naan nañ ko dàq moom Abdou Nguer booy xool ba ci biir nag ñoom ñoo ko fa jëlee quoi ñoom ñoo ko fa jëlee man seenu télé yu mag yi dañuy woon ay journalistes yoo xam ne ay journalistes professionnels lañ mais Sen TV ay dof lay jëli di indi di dàq ay journalistes yi nga xam ne ñoo fa yàgg a liggéey journalistes yi nga xam ne ñëpp a leen respecté ki nga xam ne mooy Mamadou Mansour Diop yi yéen ñëpp a ko xam Sen TV bu muy soogoo bi Mansour Diop moo fa nekkoon Ahmed Aïdara ay ñoom Fatou Abdou Ndiaye koo xam ne def na fa 15 ans tey dof yii nii nekk foofu noonu mayuñ ko jàmm mayuñ ko salaam ba mu démissionné non Bougane lan moo ko dal quoi Bougane Gueye Dany lan moo ko dal dof yi nekk ci plateau bi moom moo tax muy xoxotal Fatou Abdou Ndiaye bu mu démissionné quoi lu nekk ñu ngi ko koy waxal naan Pastef la bokk dañ ko yónnee def leen a infiltré rek lu nekk ñu dugg si Abdou Diallo moo doon wax loolu démb rek tey jii nii mu ñëw naan day ñaanal Fatou Abdou Ndiaye non lu Diallo mooy vrai naafeq nag mooy vrai naafeq ñoom ñaar ñooñu ñoom ñett ñooñu Kader sax moom mooy loolu mosuma dégg mu wax ci moom lu ñaaw quoi mais ki nga xam ne mooy Abdou Nguer nga xam ne barki démb rek la ñëw Sen TV lu nekk wax na ko Fatou Abdou Ndiaye noonu la doon def fële waa Sen Teranga nañ daax Ouzin mooy Ouzin bi ko laajoon question boobu noonu rek ba tax mu gedd plateau bi daf ko laajoon ndax Farba Ngom de la fay mu gedd plateau yi yooyu nee na daa dem nee na nag waa Sen Teranga nañ dàq nga xam ne mooy Ouzin buñ ko dàqu loolu dafa ñëwaat teg ci ne ñi abonné woon ngir moom yëpp nañ désabonné ci seen boobu noonu Sen Teranga yàlla dogal abonné yi gën a yokk dog boobu noonu kooku nga xam ne amul benn njëriñ réew mi ñoom ñoo tax Bougane Gueye di xoqatal Fatou Abdou Ndiaye ba mu démissionné Fatou Abdou Ndiaye bi nga xam ne def na fa 15 ans moo doon def émission boobu noonu mooy émission Dóor waar moo ko doon def quoi di ci teg son saay boobu ki woy son bi nu mu tuddati sax fàtte naa tur bi ki woy jóg Dóor waar moo ma war amatul xëy toog amatul xeeb jóg son boobu la doon teg quoi mu nekk émission bu neex sax ñëpp bëgg ko ñëpp di ko seetaan mu def foofu noonu 15 ans journaliste professionnel la amul fii la far amul fa dëgg rek lay wax ay naafeq taxaw di ko xoqatal di ko sonal di ko waxal ay wax yu ñaaw yu nekk ba mu démissionné instant bii nii maa ngi koy ñaanal nag mu dem ci télé yu mag yi télé yi nga xam ne journaliste correct la ñuy def quoi
amul far fii amul far fee amul ragal diw ginnaawam amul leneen amul maral diw journaliste correct la ñuy def waaw man ko koy ñaanal nag yal na dem RTS li ma bëgg rek mooy mu dem RTS gis naa nag li mu def nii ñëpp ñu bëri kontaan nañ ci quoi foofu du place am quoi foofu du place am foofu mën na nekk place am sax mais ñi mu ko seekal du ñu ay nawleem quoi nañ waxante dëgg rek Fatou Abdou Ndiaye ñi muy bokkal plateau du ñu ay nawleem Kader Fatou Abdou Ndiaye dina bokk ak moom plateau di wax Kader ji tontu loolu Kader ban niveau la am quoi simple animateur la tey jii nii mu ñëw naan chroniqueur la xaw ma journaliste Abdou Diallo fu mu toj Abdou Diallo lan la Abdou Diallo lan la nan nga koy tegee teg Fatou Abdou Ndiaye ci même plateau bi Fatou Abdou Ndiaye xam ne dafa yàgg ci média quoi nga teg ko teg Abdou Diallo mu wax Abdou Diallo naan day tegg ay waxam quoi tu tegu ko fenn nga teg ko teg ki nga xam ne mooy Abdou Nguer fan la toj moom lan la moom Abdou Nguer lan la Abdou Diallo lan la ay simple chroniqueur tax yow nga dàq sa journaliste bi nga xam ne bi ngay soog a ubbi télé bi non sama xol bi neexul quoi mënuma wax quoi dama mere Bougane yow jii nii tax nga dàq sa journaliste bii nii non mais c'est normal foo xam ne Mansour Diop jaar na fa dem bañ koy xoqatal foofu noonu bu demee sa ne Ahmed Aïdara noonu non journaliste yi gën a mag la daaxu quoi journaliste yi gën a mag la Bougane Gueye dàq laa ko mën a waxee quoi mënuma ko waxee ay démission affaire yooyu noonu man mënuma ko bañ a waxee dàq ndax dàq la quoi te journaliste nga teg ko pression bàyyi say nit yoo xam ne ay waxi dof rek la ñuy wax nga bàyyi leen ñuy dal seen kaw bu dëgg bëccëg buñ démissionné loolu kay mooy dàq loolu mooy dàq ba yàlla baax na Fatou Abdou Ndiaye moom sama gars yi xam naa patriote yi kontaan nañ trop ci li Fatou Abdou Ndiaye jógee seen TV kontaan nañ si trop dafa warul woon jóge foofu noonu quoi ñeene warul woon tax Fatou Abdou Ndiaye di jóge fee quoi man moom kontaanuma si quoi kontaanuma si nan ngay dàqee say professionnel journaliste indi ñoo xam ne wax dëgg fa xamuñu dara jànguñu dara indi leen teg leen ci plateau yi ñuy wax contre Sonko rek contre Pastef ñooñu rek nga nar a bàyyi foofu quoi mais yàlla baax na Abdou Diallo moom vrai naafeq la vrai défiant la gëmul dara gëmu ko tous boo doon wax Fatou Abdou Ndiaye dañ ko yónnee affaire yooyu noonu tey jii nii mu taxaw naan def koy ñaanal yal na ko yàlla xaw ma ne nag lan non gars yi bëggee naa leen bu baax a baax maa leen di ñaan ngeen di abonné di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi